ëllëg kon ku ciy nangu ñu lay fay wala ñu lay wax loo ngay wax yaa ngi yàq kooku mu ngi defar palmarès am di yàq sa palmarès man du ma nit kuy yabal kenn du ma yebal mindeef naan la waxal ci nit lii waxal ci nit lay parce que nag lu nit di wax war naa ko mën a wax doomi ñeeño laati doomi ñeeño la war naa mën a ki nga xamante ne moom mooy Diva Saliou mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi tey nañu fekk si ko fii këram fas yéene am ak moom benn entretien bu ndaw ci ndaw yooyu nga xamante ne moom la woote gis ngeen ko sànq image yi soxla woon 100 employés 150 employés ak lu ëpp daal koy wuy si ñu laaj ko ci projet boobu noonu nan la ko réaliser ak fan la idée bi jógee Diva maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Diva tey ñu gis mbooloo mu takku daal lay wuy si sa kër nga ni da nga soxla ay employés ci toll ci 100 tey 150 ak lu teg wuy si nañ la nga defam benn projet booy taxawal projet boobu projet lu mu doon. waa dama woote ne dama am projet bu may taxawal ma bëggoon a débuter ci 100 personnes mais nag tey li fi ñëw plus de 200 et quelques mais comme bëgguma rejeter kenn dama mujjee valider ñëpp ndax nit du jóge tey région yëpp fi ñëw nit du jóge ci dëkk ak dëkk ñëw ba ci yow nga naan ko duma la jël loolu tas yaakaar la ba tax na tey képp ku fi mujj taxaw rek valider nañ la jël nañ la incha allah ñu commencé rek liggéey. ñu commencé liggéey bi tey idée bi nga koy taxaw mu nga xam ni ay millions yu bari dinañ ci daal di tàbbi état di ci jàppale lan. non non idée bi nag pour l'instant bi ma ko jëlee man la pour l'instant man la ak sama sœur Binta waa ñoo ciy liggéey mais nag kenn ñëwagu ci waaye nag dinañ dem te dinañ góorgóorlu ba li ñu wax sénégalais ak li ñu leen dikk ñu def ko yàlla nañ ci yàlla may ndam rek la ñuy ñaan. Sénégal doon dëkk boo xamante ni dëkk bu naqaree waxee la waaye dëkk la boo xamante ni dëkk bu manqué ay liggéey tey gis nga jeunesse bi ñu ci ëpp ci ay jigéen wuyu si nañ la tey bi nga leen gisee tey nan nga leen jàngate. waa sama yaram dafa daw parce que day wane ne sénégalais yi bëgg nañ liggéey tey gis nañ fi góor jigéen gis nañ fi mag ay maire sax gis nañ leen. kon mu wane ne Sénégal maanaam feñaaguñu bañuñu liggéey mais dañu gisul liggéey man nag mënuma satisfaire ñëpp mënuma jël ñëpp mais dinaa def sama kéemtulaay kàttan lépp ci nit yu ma mën a jël rek dinaa leen jël ñu ànd liggéey nga xamante ne chômage bi dina wàññeeku voyage clandestin yi aussi dina wàññeeku. tey mu doon dëkk boo xamante ne sénégalais yi bari boo tàmbalee benn affaire dañ naan tàmbale na ko waaye amul yeggale est-ce que mën nañu xaar suivi bi wala mu kañ la projet bi nga xamante ne di tàmbali. waaw man nag xam nga lii moom c'est pas la première fois xëy na bii la ñu fésal parce que bi ñuy jël xale yi ñuy liggéey ci tool yi comme man lu ma am ci suuf laa ko amee man lu ma am bay moo ma ko may. da nga am ay tool. waaw lu ma am tool yi fa laa ko jëlee tey emploi yi ma jël fii ñi may liggéeyal ci tool yi ñoo ëpp ñuy fuuf c'est pas la première fois kon lu ñu miin la lu ñu tàmm di jël la lu ñuy def di ko continuer la. waaw xanaa ñoom ñu bañ wala ñu daw mais man fekk maa ngi dund ak sama bakkan incha allah dinaa gën di joxe ay liggéey gën di taxawal pour sama réew jëm ci kanam. tey mu doon projet boo xamante ni saa su ne comme ni ma ko daal di waxee projet ay millions la est-ce que yaa ngi xaarandi dara ci état tey pour mu ñëw teg loxo. waa état nag bu ñëwee rek day gën a neex parce que maanaam dompat sax ci sot la bokk te lu kenn mën ñaara ko dàq. tey état bu ci ñëwee damay sama fierté lay doon damay gën a kontaan te damay gën a yokk ay employés bañu ma nag état ñëw képp ku ci mën a jàpp rek ministre bi yow jigéen ñi aussi suñ ci mënee jàpp ñëpp daal mën nañ cee jàpp ñu àndandoo liggéey rek ndax liggéey bi pour réew mi rek la génneewu ma ko feneen parce que bi ma wutijee tamit ci àll bi ba xaw a amus tuut dama ñëw investir ci sama dëkk comme ni ma nekkee ci tool yi nekkee ko ci natt yi 300 000 ba 100 millions nekkee ko ci meuble yi nekkee ko ci téléphone yi ak leneen ak lépp maanaam Diva daal moom mooy l'homme 12 métiers ci lu nekk laa yëngu waaw moo tax nag damay bëgg nag képp ku ci mën a jàpp rek su la neexee nga ñëw. Diva ñu nekk ci jamono joo xamante ni mën naa ne réewum showbiz gis nga xale yu jigéen ñu ci bari ñu ci ëpp ñu ci TikTok bi tey bu kenn waxee lii bu ñu xëyee suba kenn dañuy togg daal di tontu sa morom tey nga nekk ci milieu bi di dund comme ni ko gars yi di dundee tey nan nga gisee milieu showbiz yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci internet. waa internet bi nag xam nga TikTok bi ñu koy def pour wàllu suñu liggéey la mais dañu dem ba TikTok bi dañ koy yàqal parce que man nag moom doon naa sax man koo xam ne mën naa toog une semaine wala 10 jours dama dugg TikTok parce que heure boo ci duggee rek yaa ngi gis ay détails ay clan ay xuloo ay xeex ay genre yooyu daal ba tax na TikTok bi suñ ko bàyyi woon rek mu rafet dinañ ci mën a liggéey mais sénégalais moom lu mu dugg rek da ciy ëppal ci ñenn ci ñi ma ko sañ a wax instant bi TikTok bi dafa yàqu parce que man bokk ni ma yaree samay doom éduquer leen seeni téléphone sax amul compte TikTok franchement seen téléphone sax léegi dama ko désinstallé
seen ay TikTok ne leen jàng leen parce que TikTok bi dañuy dem ba dañuy yàq suñu doom yi parce que liñ ciy gis au lieu de liggéey wane motiver xale yi wan leen pour ñu liggéey mais xuloo xeex dàggasante defante te loolu rafetul te ay maman lañ suñu doom yi dañuy màgg te lii yàggul maanaam diggante xew ak xew yi dafa gaaw daal mu ngi mel ni diggante dund ak dee rek ku xew di nga xew yi kon nag ñun ñi nga xam ne ñun la ci yàlla xaw a may tur ñu ñuy dégg nañ ko rafetal parce que ñun ay référence lañ parce que tey da ngay gis benn xale mu seetaan ne comme diw laa bëgg a mel su ma màggee kon diw boobu na doon référence tey benn xale ñëw ne man comme Tata Diva Saliou laa bëgg a mel de Tata Diva Saliou moom na doon référence waaw nañ gën a góorgóorlu rek ñu gën a rafetalaat toogaay yi gën a rafetal te xam ne lii day jeex daal. tey ban conseil yi ngay lancé jeunesse bi nga xamante ne wala ñenn ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di xasante ak di dàggasante. waaw loolu moom baaxul ku ci nekk nag ak li nga bëgg rek xam nga magam jëmm moom bu majeur et vacciné toog taal live-am di wax ay bal mënoo ko cee génne parce que dañu ne jikkoog borom pax ñi ko mënee nañ ko mais man moom yàlla dafa dogal man yàlla daf ma cee seppi man mënewuma ay xuloo mënewuma ay wax jàpp ma sax man tey su ma toogoon yuuxu écarté di wax xam nga jàpp ma parce que ñun ci suñu yar la nit ñu yaree ñu bëri dañ naan Diva Saliou dafa ragal Diva liñ koy wax yëpp du génn du tontu du ragal comme ni ma ko waxee sànq rek at bi ma judd ragal juddu wu ci du ma koy ragal du ma koy daw du ma tàppe du ma mbuqat mais xam nga lan la dañ maa yar c'est que niñ ma yaree ñun dañ ñu yar ba yar ñu ni ñuy doxee dañu yar ba sooy toog ñu ne la nii nga war a toogee buntu rek boo ciy dugg da nga am ni nga war a duggee ak léegi suñu yaree loolu ñu màggee ko xëy na tey du ñu mën a def ni ñenn ñi mais ragaluñu tàppetuñu dañuy liggéey comme ñëpp ni ñuy liggéeyee mais nag bokkul daal éduqué yi ñoo bokkul ku ci nekk ak na la sa yaay yaree ak nam la bàyyee man tey su ma génnoon wax ay bal dañ may rey ba fi ma toll nii sama yat damagul kon nag looloo tax rek ci yu baree bari kenn du ma ci gis mais du dara. tey ñu nekk ci projet yoo xamante ni taxawal nga ko def ci ay millions tey àdduna yëpp daat lay wuyu si tey fan lañ mën a xaarani Diva quoi mu jëm ko ak fi nga xamante ne moom mooy ñooñu parce que tamit comme li ma ko waxee ñu bari ñu ngi taxaw di xool. waaw ñu bari ñu ngi taxaw di xool comme ni nga ko waxee sànq rek des fois nit def dara ñu ne non day showbiz dafa bëgg lii dafa bëgg lii fekk man du ma nitu showbiz man du ma nit boo xam ne damay jékki-jékki rek créer dara pour am vue pour ñu ne tudd non man du ma genre nit boobu man lu ma xas ba de lii la rek loolu la gaynde laa te lu ma joxoñ dama koy dagg gaynde laa. lan nga mën a tànn sa dernier mot ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw xanaa sama dernier mot di sant ñëpp nag di sant ñi fi teew ñëpp tey di gërëm sama yaay sama sœur yi ñoom ñoo ngi États-Unis maa ngi gërëm ñëpp Mama Kiné maa Yaasin maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm tamit ñi fi ñëw tey yéen aussi sonn ngeen ci torop parce que bu baaxee tamit nag yéen la ndax sonn ngeen fi yàgg ngeen fi torop di leen gërëm yéen ñëpp mais nag di gërëm sénégalais yi parce que nu ma mel sénégalais yi la tey ji bala maa xam ne sénégalais yi bëgg nañ ma rek nit laal ma xam nga su ma nit laalee nit ñi sax dañuy mujj naan Diva day fay ay nit wala man musuma yëkkati 100 francs di ko jox nit parce que man mënuma toog téye sama dignité téye sama valeur ne pat yow nga mata di manqué ñàkk fayda ma naan la am lii génnal nga waxal ma loolu ku koy def yaa matul mais nag nit ñi dañ lay bari nañ sa saa yaa ko yebal de. sànq maa ngi koy wax Chacha bi ma déggee coow li bi mu gënee bari moom mu ngi may dégg dama ko woone ko Chacha arrêté parce que xamala la maanaam nit bu ñu lay gis ak nit rek boo génnee wax mën nga am ak problème keneen mais boo génnee wax rek dañ naan diwa ko yabal man du ma nit du may yable man du ma nit buy yable du ma nit kuy fay nit lawbe bi mu fi amee problème fan yi dama ko woo ba mu ñëw téléphone ne ko lawbe arrête man képp ku nekk ci man xanaa ma wax la déggoo mais su problème amee ma gis la nga wax dama lay woo bu ma la wooyee nag du ma leen doo du ma leen saaga xam nga lu ma mën ne la bàyyil nga bàyyi boo bàyyee baax na boo bàyyiwul du ma la woowaat man kon sa saa yabaloo non barki Serigne Saliou man du ma yebal nit ci nit pour lan mais léegi man am naa làmmeñ am naa sama compte nit ñi xam nañ ma ku ñàkk fay dama lay woo naan la waxal li nga koy def di yàq sa palmarès xuloo kenn du ci yebal kenn parce que xuloo rafetul wax ju ñaaw rafetul yow boo manqué man ma toog téye sama bopp du ma wax dara ba ñëpp ne Diva dafa am classe Diva du wax Diva du génne yow nga mata di ma lay wax naan la waxal pourtant da ngay am ay doom ëllëg kon ku ciy nangu ñu lay fay wala ñu lay wax loo ngay wax yaa ngi yàq kooku mu ngi defar palmarès am di yàq sa palmarès man du ma nit kuy yebal kenn du ma yebal mindeef naan la waxal ci nit lii waxal ci nit lay parce que nag lu nit di wax war naa ko mën a wax doomi ñeeño laati doomi ñeeño la war naa mën a wax xëy na damaa bokkul ci yenn yi rek mënuma leen mais du ma yebal nit naan ko demal ci nit waaw xale ñooy demee ak seen xel. ayca ñu ngi lay jaajëfal. waaw merci beaucoup sant naa leen nag gërëm naa leen yéen ñëpp di ñaan nag suñu projet bi képp rek koo xam ne bëgg nga ci ñëw mën nga ci ñëw ñu ànd liggéey di ci woo nag xam nga ay patriote lañ
di ci woo nag suñu président Bassirou Diakhar Diomaye ñoo ngi koy woo parce que nag soxla nañ ko ci li taxaw jigéen a ko taxawal ndaw a ko taxawal waaye nag bu ci président jàppee du ma ko bañ. Premier ministre am tamit Ousmane Sonko suñ ko déggee mën nañ ci ñëw jàpp parce que ñun defuñu lu bon waxuñu lu bon lenn rek la ñuy def pour liggéey seen ndaw réew suñu ndaw réew bi bañ a chômer ñëw liggéey. am na ñoo xamante ne ñu ngi déglu surtout xale yi jigéen ñi fi dajaloo am na yoo xam ne daa am loo xamante ne leeru seen bi surtout maanaam fan société bi su tijjee la 5 la wala. kañ lay tijji. waaw à partir de le 5 dañuy commencer liggéey. à partir de le 5 dañuy commencer liggéey comme ni ma leen ko expliquer sànq rek defe naa ne expliquer naa leen lépp ñoom nag ku ci nekk booy liggéey yaay fay sa bopp parce que tey ji boo xëyee bëgg ñu fay la nga tëdd sa kër doo fayeeku mais ci ni ngay jaayee ci ngay fayeeko bu la neexee ngay fayeeku journée journée loo jaay nga calculer jël ci li nga ci am bu la neexee chaque semaine bu la neexee chaque mois mais à partir de le 5 mars daal bëgg naa ñun ñëpp ñu commencer te tey gis ngeen tey rejeté wu ma mbooleem ñi fi ñëw jël nañ dañu ne woon 100 man 100 kese laa bëggoon a yam après ma gis nit ñi bari nañ ma ne 150 mais tey li ñu jël ëpp na ko ndax ci suba ñu jóge woon ay Tamba tey fu nekk nit jóge na fa tey li ma jooyloo mooy que ni dama wàcc gis nit ñëpp ndeysaan ñëpp taxaw ñëpp am ci man yaakaar. Diba daa am lu may bërëb bi fan la. bërëb bi fan la fan la ngeen di dajaloo fan la kii suñ. fan la ñuy tajale dañ ciy def code. ñoom ñi muy yéen a ngi déggal parce que xam nga sénégalais dafa bëri. dafa mën a ñagasal da ngay maanaam soo bëggul wax fu nga jëm sax def ay yoo xamante. waa xam nga ñagasal nit taxul mu ñagas. salteel nit taxul mu salte. yàq nit taxul mu yàqu. parce que sénégalais ñenn ci ñi ma ko sañ wax du ñëpp parce que sénégalais am na ci ñu baax. xam nga ñoo xamante ni nu rafet rek la ñuy gis moom la ñuy wax moom la ñuy dégg mais ñi ñagasal da nga leen di bàyyi ñu ñagasal ngay gën di prouver rek. maanaam ñi fi ñëw ñëpp am nañ coordonnées yu baax yoo xamante ne la 5 dinañ.